jërëjëf mbokk yi ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen ci Kazu Rajab 2025 tey nag ñu ngi fii ci kër soxna Mame Bousso Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal toog nag ak kenn ci njabootam muy Serigne Ismaïla Seck war a yëkkati ay kàddu sëñ Ismaïla ginnaaw bu ñu la ziaree ndokkeel la barab bi at mu jot nii la ñuy amalee bis bi ànd ko ak soxna si ci taxawaay bi ak waajtaay bi nan ngeen waajale màggalu 2025 bi ak it fan la liggéey bi toll fi mu nekk sëñ Ismaïla. jërëjëf waa Touba Vision ak kuréel gu tedd gii di Touba ca kanam TV ñi am mbégte bu baax a baax ci seen teewaay fii ci kanamu soxna si di soxna Mame Bousso Fallilou bis bi nag ni ma koy waxee rek soxna si bu ci jugee rek ba ci suba la koy tàmbali di waajal ndax moom dundam gépp bisu waajuram bii la di bisu Cheikh Mouhamadou Fadal waaye bis bu tedd bii la di bisu lislaam boo xam ne ummatul islam ñëpp ko bokk ndax li ëpp solo ci lislaam ëpp ci doole muy julli ci bis bii la ñëwoon soxna si nag di ko waajal bu ñëwee di ci jiital alxuraan mi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal ku ci amoon ab cër la lim bind ci ay kaamil am na ñu ne sax ñeent fukki kaamil yoo xam ne bindal na ko sëriñ bi am ca boo xam ne sax sëriñ bi dane ko suñu borom sàkku na kaamil bu mel nii mu ne ko xanaa mu fay ma waaye bu dee yow moom doo ma fay waaye bu dee moom damay fay mu ne ko Fadilu ana lan mooy fay gi mu ne ko mooy xanaa képp ku dégg sa tur yi te mooy Seexul Xadim tam neex ko na tabbi àjjana sëriñ bi ne dënd ba yàgg ne ko suñu borom jubóo na ci yow noonee la ko sëñ Fallu bindee moom kaamil boobee ba jébbal ko suñu borom kon loolu tawfeex ju rëy la yoo xam ne alxuraan dana feeñ ci bis bi bu baax a baax ak xasiida waaye tam ak bernde kon soxna si noonu la koy waajalee ànd kook mboolem waa Daaru Manaan ñëpp rek ñu di si jàpp bu baax a baax ci réew mi ak bitim réew waaye tam ànd kook ñi nga xamante si ni mooy ni ma ko waxee sànq daayira bi nga xam ne ginnaaw bi mu ko ànd ak mbooloo mi sosu na fi te muy daayira borom leer bi nga xam ne ci doomam lañ jokk di taxawu bis bi ci wàllum organiser ko ba ñëpp mën a gis bu baax a baax li nga xam ne moom lañ bëgg ci bis bi te mooy bernde ak jàng alxuraan ak xasida lépp daal jëwriñ noonu lañ koy taxawoo fii ci kër soxna Mame Bousso Fallilou. jërëjëf sëñ Ismaïla ba léegi rek mel na ni bu ñu nee sëñ Fallou dinañ wax ne pas-pas bu ñu nee sëñ Fallou dinañ wax jaayante bu ñu nee sëñ Fallou dinañ wax taalibe ndax ku ne xam na diggam ak sëñ Touba dafa jaayoon njureelam jënde ko ak taalibe yi nan la ñu taxawee ci seen diggante ak soxna Mame Bousso. taalibe yi seen diggante ak soxna Mame Bousso Fallilou soxna si da koy wax day wax ne dañ maa bëgg ngir sëñ Fallou dañ koo bëgg ngir sëñ Fallou rawatina sëñ Fallou tànn doomam joo xam ne jigéen la ku nekk xam jigéen ni mu mel ci waajuram wu góor kon waa Daaru Manaan dañoo am ak cër lool ci sëñ Fallou ndax soxna Mame Bousso Fallilou mii mooy sunu cër ci sëñ Fallou nit ñi bëgg sëñ Fallou waaye ku ne bëgg naa sëñ Fallou te muy dëgg lu bokk ci moom sax da nga koy bëgg waaye rawatina nag doomam ju jigéen moo tax soxna si Daaru Manaan yëpp ko bëgg li waral tamit mënuñu koo ñàkk bañ a bëgg mooy Cheikh Mouhamadou Fadal waaye soxna si itam da koo jëf joo xam ne ñëpp a ci teg bët ndax ku ne xam ne ne gane àddina Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké di sa wajur day na sëkk garaat day na sëkk ak kawe day na sëkk ak cër waaye soxna si day mel ne xoolul loolu moom la waajuram defoon te mooy jaay ak taal ak njuréelam jëndee ko ak taalibe mën nañoo wax ne soxna si loolu la def ndax kenn ku nekk ci ñun soxna si wàcc na ba fekk si la ci niveau bi nga nekk muy Daaru Manaan yëpp ni nga xamee ne boo amoon am xar daal ni ngay wàccee ba naan ko mbéyee
soxna si noonu la wàccee ba loo doyee di jàpp nga ne soxna Mame Bousso Fallou sam soxna Mame Bousso Fallou la loolu rek moo waral ñu bëgg ko ngir bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko Cheikh Mouhamadou Fadal ba daanaka amuñ ci moom sago ci jamono ju nekk rawatina nag ci bis bu tedd bi nga xam ne amul lu dul moom. macha allah jërëjëf sëñ Ismaïla ba léegi rek mu mel ni tey Touba Vision ñëw na ci barab bi ak télévision bu Touba ca kanam te ku ne xam na ne ku ne Touba ca kanam ne waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal ndax Serigne Habib moo ko jiitee ànd ci ak Serigne Tako ak mbokkam yi mbokk liggéey boobu tey Touba ca kanam it fas yéene bunti kër sëñ Fallou yëpp benn bu nekk ñu yegg fa ànd ak ñoom ci liggéey bi bokk ak ñoom màggal gi ginnaaw bu ñu jaaree fële ci barabu sëñ Fallou bi ñëw ci barab bi noonu lañ ko fas yéene amale ci yeneen jotaay taxawaay yooyu ak tolluwaay yooyu tamit Touba ca kanam ak diggante waa kër sëñ Fallou moom it loo ciy yëkkati ci kàddu. waaw day mel ne Touba ca kanam day dellu rek ca la sëñ Fallou defoon ndax sëriñ bi dafa mos a wax sëriñ Saxin Mbàkke ne ko ndax mos ngaa dégg ku mel ne Cheikh Mouhamadou Fadal wala ndax mos ngaa gis ku mel ne Cheikh Mouhamadou Fadal sëñ bi ne ko ne sëñ Saxin di waaru ne mu ne ko dooma laaj lu tax ba noppi soog di ma dëggal mu ne ko sëñ Fallou day loolu ñuy wax ak mbokk baay mooy li ci gën a jege te ñëw na ba fii ci man ne ma njureel googu jaay naa la ko jëndee ko ak taalibe te la cay topp sax muy ak fay defaat naa ko hàddiya ba mujj sax sëñ Fallou di wax ne bu dimb doon tey du ma ko wax sax ak taalibe bu ma doon dara man daal naa see ci moom rek loolu nag may na ko mu doon sëriñ Tuubaa bu wér kon taalibe googu mooy dox ba sëriñ Habib Mbacké ba agsi ci sëriñ Habib ku nekk xam ko ci ak taalibe mu ànd ko waa Touba ca kanam ba seen jëf yu rëy yi nga xam ne ñi ngi koy jëf ci dëkk bi ñëpp teg ci seen bët nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi soññ sa bopp ak a soññ ko ci jëfi Touba ca kanam ci sa dëkk ci dëkk bi nga xam ne boo génnoon nii léegi gis jëfi Touba ca kanam kon Touba ca kanam moom mel ne ne ak taalibe daal mooy li indi loolu lépp ndax sëñ Fallou bi muy taxawu jumaa ji itam léppam da koo joxoon sëriñ bi daal di sos ay tool wax ne lépp loo xam ne nar na cee mooy jumaa ji yàlla na sey na xorom sëñ Fallu wax ne ba jumaa ji pare la bàyyi mbay ma waaw ba jumaa ji noppee la bàyyi mbay ma daal di wax ne fii lan tollale la fi waxtu wuñ ko weesoo weesu la fi kon loolu sëñ Muntaxa dëggal na ko tey ndax jumaa ji gis ni mu taaroo ku gàtt xel da nga naan ni mu rafetee ni mu taaroo ana luñ ciy defaat waaye diidet daa war a àgg foo xam ne kawe nam xel kawe njortu nekkul ci am xel nekkul ci lu ñuy njortu ndax jumaa ji sëñ bi dafa wax ne nii mu mel bu ëllëgee noonu lay tàbbee aljana kon du pare jamono ju nekk dañ koy gën di yeesalaat di ko gën a soppiwaat ndax liggéey bu sëriñ bi la mën nañoo wax ne moom la fi sëriñ bi am ak màggal gi boo gisee sëriñ Fallu tamit fay gii mu am ko ci Kazu Rajab xol yëpp maase di dundal bis bi te mënut a ñàkk day mel ne Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko jëf sëriñ bi fayee ko ndax ku ne xam na ne màggalu Touba fii mu agsi moo ko fa yóbbu ndax moo ko woote fii ci Touba ba tey ñëpp di màbb di ko wuy si waaye jëf ju ne suñu borom da koy nuróoleeg pay ga moo tax it Kazu Rajab mel ne ñëpp ngi màbb ci réew mi fenn fu ne di ñëw di ko màggal comme ni mu ko defee ci màggalu Touba. macha allah jërëjëf sëñ Ismaïla mel na ni kàddu yi am na solo beegi ci lool ndax ku ne xam na ne màggalu Kazu Rajab sëriñ Fallou ci boppam lañ koy defal waaye moom it daa mel dafa lebaloon sëñ Touba dara ndax wax nga ne moom moo njëkk a woote màggalu Touba fii ci Touba moom kan moo njëkk a woote màggalu Kazu Rajab muy màggalu sëñ Fallou gi. màggalu Kazu Rajab de mel na ne bu ma juumul xanaa xalifaam bi ko ci xanaa loolu dañ koy laaj soxna si ndax loolu daa mel ne day histoire te ciwuma ko waaw sëñ Moodu kon day mel ne sëñ Moodu bi sa jag moo ko woote moo ko wooteel waaye noonu ma la ko waxee rek ku ko mënoon a woote itam day mel ne suñ borom ni ma la ko waxee rek sëriñ bi fay na ko daal lim jëf ndax dañoo wax ne sëriñ Amsatu Mbàkke dañoo wax ne sëriñ da daan bëgg a gis sëriñ bi nu mu ko bëgg a gisee ginnaaw bi nga xam ne wax nañ ne sëriñ bi jógee na fi ci saayir sëriñ Amsatu amoon na cërub saa bu bëggee gis sëriñ bi gis ko waaw daan nañ ko wax dara mu ne bu ngoonee ma wax ko ku tedd ki sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi wax nañ ne booba këram ak jumaa ji dara doxu fi mu mel ne sëriñ Amsatu daa xelmete ne am na kilifa gu dugg ci barab bi ñu ne ko sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi la sëriñ Amsatu jaxate daal ne bu fa yàggee ma xam ne xamul waay juróom ndax fi ne nii ku baax ki nekku fa muy sëriñ Tuubaa waaw wax nañ ne sëriñ Amsatu jaxate moom ñi nag moo ñëw ci sëriñ Fallu ne ko borom Tuubaa nee na sant na la ngir ñett mooy jumaa ji nga ko àggaleel sëñ Tuubaa moom mébétoon jumaa ji jumaam la ko ci feeñ dootoo nëbbu ba faw kon maa ngi soññi ñëpp ñu am tawféexi jëf ci jumaa ji ba jëfal sax ñiy jiitu muy jumaay Tuubaa ji ku ci feeñ doo nëbbu ba faw
waaye nag ku ci làqu moom réer nga dee su la gisati kon jumaay sëriñ bi la waaye wax nañ ne suñu Amsatu bi mu ñëwee ci suñ Fallu dana ko sa waajur sëriñ Tuubaa de nee na ma naa la sant ngir defal nga ko ñett te mooy jumaa ji yaa ko àggale yaa ko ajil Makka yaa ko wooteel màggalam gi waaw yaa ko wooteel màggalam gi kon màggalam goo gii mu ko wootee yàlla xatut moo tax mu fayee ko Kazu Rajab gii mu mel nii mu mel loolu ma la ko waxee sànq macha allah yàlla moom daa yaa jërëjëf sëñ Ismaïla kaddu yi am na solo comme ni mu ko waxee léegi rek ñu nekk ci ba tey màggalu Kazu Rajab fii ci kër soxna Mame Bousso Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal mel na ni jëwriñ ji may ñëw maa ngi fekk muy lim daayira yi nga xam ne dañoo jàpp ci bis bi teew ci liggéey bi loolu it doon na lu am solo loo xam ne dana gën a jëmmal li nga xam ne moom mooy wàllu liggéey bi ndax ku ne xam na ne soxna si pas-pasam ak yéeneem moom mooy yaatal yërmande sëñ Fallou ji mu amoon ci bëgg a xeetali nit ñi moo tax mu ànd ak ñoom ci liggéey bi loolu it bëggoon nañoo xam daayira yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi ànd ak soxna Mame Bousso tey def liggéey bu am solo ci 2025 bi ñoom it yan taxawaay la ñu am loolu tamit sëñ Ismaïla jërëjëf jëriñ daayira yu bari la yoo xam ne yaakaar naa bu ñu ko temps bi mayee xëy na des na ko lim yëpp itam di ko ànd ak soxna si comme noonu ñu ko waxee rek ngir yéene ji nga xam ne am nañ ko ci Cheikh Mouhamadou Fadal te bala ngaa dugg ci am néeg da ngay jaar ci bunt bi sunub cër ci sëñ Fallu mooy soxna Mame Bousso Fallu mii képp ku bëgg a dab ngërëmal sëriñ Fallu mën nga ko jaar ci soxna su tedd si ndax ku ne waxoon naa ko sànq ma waxaat ko ku ne xam na doom jigéen na mel ca waajuram bu góor kon lépp lu ñuy sàkku ci sëriñ Fallu rek ñu ngi koy jaar ci soxna Mame Bousso Fallu mii noonu looloo waral daayira yi ne ko tatif ndax dañoo xam li xew ndax wax nañ ne am na daayira bu mosoon a jóge ci dëkk bii dem ca Cheikh Aboul Baraka ba nu siyaaree ba noppi Cheikh Aboul Baraka ne leen lii ngeen def de baax na lool waaye foofu ngeen jógee am na fa ku ñuy wax soxna Mame Bousso Fallilu ne man ngeen a dem ngeen jox ko addiye ji te ngeen yem fa moom nga xam ne jàngale na aw yoon xam leen tam ne la ngeen am xamu leen ko ndax Sëñ Fallu da leen a sédd loolu nag ab ñu bari xam ko ba tax ñu ànd koog moom bokk na ci daayira bii ma la nga xam dañ koo jaare ci doomam muy borom leer gi Sëñ Abdou Khoudous waaw ñoom ñooy taxawu sax wàllum organisation bi am ci daayira yoo xam tamit dañuy jóge fu sori di ñëw di siyaar di dellu am ci daayira yoo xam ne tamit mbootaay yi soxna yi lan daayira yu bari lan mooy noonu nga déggee ñu ko waxee bokk na ci daayiratu bu soxna bu sa Jóob bokk na ci daayira maam li Jóob bokk na ci daayira maam Ndaw laax bokk na ci waa daayiratu soppe Sëriñ Fallu te soxna Issa jiite ko ñoom it ñu ngi ànd ci wàllum programme bi bokk na ci tam waa daayira soppe Sëriñ Fallu Daaru Saw bokk na ci waa daayira soppe Sëriñ Fallu soxna Awa Mbay bokk na ci waa daayira soppe Sëriñ Fallu Sukay Géy bokk na ci tamit daayira sopp Sëriñ Fallu soxna Mame Bousso Fadilu waaw daayira bi moom daayira soppe soxna Mame Bousso Fallu mii la waaw damaa jum noonu lañ ko tuddee te soxna Mame Bousso Thiam jiite ko bokk na ci daayira soppe Sëriñ Fallu ku ñuy wax soxna Maam Sooda Guèye moo ko jiite bokk na ci daayira yi daayira boo xam ne daayira soppe Sëriñ Fallu la bu soxna May Silla loolu itam lu yéeme la ndax soxna May Silla ak soxna si ñoo bokk génn kër gu ñuy liggéeyee suñu borom di fi sàkku ngërëm te daayira boobu soxna soosu moo ko jiite kon loolu day tegtale jikko yi tedd ngay soxna si ndax soxna May Silla moom ma lay wax moo ko jiite ànd koog soxna May Silla moom sax jëwriñoom ji nga xam si ni tamit moo ko nekkal ci daayira bi di ko doxal jamono jii ma lay wax mooy soxna Saylu moom it nekk ci kër gi koo xam kër gi da nga xam li may wax ñoom ñoo ko jiite démb tamit ñu jébbale addiye ju baree bari ba noppi booleeg di ko xeeb lool bokk na ci daayiratu soppey Sëriñ Fallu ku ñuy wax soxna Maama Jeng waa kër Baay Cerno ñoom bokk na ci daayira boobu tamit bokk na ci daayira boobu di soppee Sëriñ Fallu soxna Mame Bousso Diouf moom moo ko jiite bokk na ci daayira boo xam ne turandooy Sëriñ Fallu yi la te soxna Xadi Diba jiite ko toftal ca bopp ba ca Sëriñ Fallu Jóob am Sëriñ Fallu Jóobam moom moo jiite daayira boobu ak mboolem turandooy Sëriñ Fallu yi ñoom it teew nañ fi dem bu daayira yi ma yëpp at mu nekk rek dañuy ñëwaat yeesal seen njëbbal ci soxna si ak seen pëste ci Sëriñ Fallu booleeg jébbale seen addiye ju bari ñu defal leen ko ci bis bii macha allah jërëjëf sëñ Ismaïla lii mënutoon a ñàkk ci liggéey bi ndax comme jëwriñ yi fi nekk nga xam ne ñoom it dañoo bokk ci liggéey bi ñoom it mën na nga leen a yeggale yaakaar naa ñi nga doon lim léegi nga yeggale ñooñu nga doon wax léegi waaw bokk na ci daayira soxna Jaal Caam ak soxna Sooda Jóob bi ma wax léegi bokk na ci daayira soxna Sukay Leema Juuf bokk na ci daayira soppe Sëriñ Fallu te soxna Caan Jaw jiite ko bokk na ci daayira soppe Sëriñ Fallu
soxna Ngóone Nayel jiite ko bokk na ci daayira Miftaaxul Bisri bi nga xam ne daayira Mafatixul Bisri waaw te xam nga Sëñ Fallu day ku am cër ci xasida googu yi nga xam ne soxna si bu weer wi teroo la koy tàmbali moom di ko doxal muy Mafatixul Bisri ndax yow ma rajab sëñ bi da ko dugal ci biir te mooy yaa faadilan fadluhul xallaaxu yaa man bihi faaraxani imlaaxu daayira boobu yi nga xam ne nag dippee nañ leen Mafatixul Bisri di Kër Madaaru ñoom it teew nañ fi teewal seen addiye daayira soppe Sëriñ Fallu di soxna Faama Thiam moom it ak daayiratu turandooy Sëriñ Fallu ñoom it bu soxna Issa kon loolu di ñaari daayira yoo xam ne yéen ñëpp ay turandooy Sëriñ Fallu la nga xam ne Sëriñ Fallu yee rek ca bokk waaw kon loolu lépp daal daayira yi li nga xam ne teew nañ fi ren ñooñu lañ lim noonu ak ñoo xam ne sax lim leen dana xaw a jafe lool ñooñu ñëpp rek takku maase ànd di jàpp ci bis ci seen addiye waaye di jàpp ci liggéey bi waaye soxna si nag amal leen ak cant gu rëy di leen sant waaye day wax ne Sëriñ Fallu mi nga xam ne moom ngeen bëgg te xamul leen lu tax ngeen bëgg ko daal moom rek la leen di bàyyee ndax Sëriñ Fallu damaa jëlee la ab murit waaye nee nañ ma fekk nañ benn koo xamante si nii sax am njaago la ca barab ba mu ne Sëriñ Fallu aujourd'hui 8 fee waaw nee nañ foofu loolu lañ fekk mu koy wax Sëriñ Fallu ne ko Sëriñ Fallu tey moom na gaaw kon kooku xam ne Sëriñ Fallu moom te sax du ab jullit waaw ginnaaw nag Sëriñ Fallu mooy dimbali ñooñee sakkaa ñi nga xam ne ay julli lan rawatina ay murit wëlbati ko sopp ko di ko liggéeyal waaw kooku kon soxna si nee na moom kooku la leen di bàyyee moom du ci dara macha allah jërëjëf sëñ Ismaïla kon mu nekkoon jotaay bu am solo boo xam ne ñu ngi ko doon amal fii ci kanam soxna Maam Boussa Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy defal waajuram mu tedd waaye ànd ko ak mbokku taalibe yi ak njaboot gi ak daayira yi ak soppe yi ak wëlëre yi ñoom ñëpp ñu ànd ngir fas yéene barkeelu ci bis Cheikh Mamadou Fadal bi kon xam naa lii rek moom mooy jotaay bi njëkk fii ginnaaw boo xamee ne seet nañu li nga xam ne moom mooy waañ yi jot nañ ko saytu waaye tamit toll ci waajal li nga xam ne moom mooy bernde yi xam naa kon fi mu nekk nii dañuy tënkagun kàddu gi rek ba ci kanam ñu dellusiwaat ak yéen incha allah ci liggéey bi tey rek ñu ngi ànd ak yéen ci màggalu Kazu Rajab bi fas ko yéene ànd ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp waaye rawatina waa kër Cheikh Mamadou Fadal tey ñu nekk kër soxna Maam Boussa Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal waaye itam ñu fas ko yéene def ci mboolem kër Serigne Fallou yëpp ànd ak ñoom liggéey bi kon lii la leen seen télévision Touba ca kanam Nourou Darayni indiloon bu ne Touba ca kanam ne waa kër Serigne Fallou xam nga ne loolu daa mel ni ñoom la Serigne Fallou jaayante woon ak Serigne Touba moo dellusiwaat ci ñoom muy liggéey bi Serigne Touba tànnal boppam muy Touba ca kanam wax ne wajal illaahi maskani Touba abad mislasmia bi jaay xeer man abad doomi Serigne Fallou woote ko tey Kazu Rajab ñëw kon télévision Touba ca kanam ak Touba Vision daañu ànd ak yéen lépp lu jëm ci wàllu magal bi Ismaïla lan ngay tàggatoo wala kaddu yoo ci bëggoon a tegaat waaw kaddu yi ñu ci bëggoon a tegaat mooy sant soxna si jëm ci ñaari tur yi tey benn di Touba wane ak Touba ca kanam yëpp benn la rek Touba Vision ak Touba ca kanam lépp rek ma jàpp ne benn tur wee di lenn ñun ñëpp tamit bokk liggéey bu tedd boobu di Touba ca kanam di mbirum sëriñ bi may soññ saa bopp ak mboolem ñi nangoo tàbbi ci biir ñëpp ni ñu ko waxee woon ndax moom jëf ju leer la muy Touba ca kanam kon teew gi ngeen fi teew soxna si nee na mi ngi leen ciy sant di leen gërëm lu kawe ci moom la waaye li mu waxoon sànq rek Sëñ Fallu rek ngeen bëgg xam na ne moom rek ngeen fiy dabu si itam mi ngi ñaan daal moom li muy wax sax mooy li mu am ci Sëñ Fallu naka bokk ak ñëpp moom ak waaye fam àgg na foofu moom li muy cëru ci Sëñ Fallu daa bëgg li mu am ci Sëñ Fallu nee na ñu bokk ko ñun ñëpp loolu lay faral di wax te lu mu gëm la itam kon seen teewaay bii daal jëwriñ da cee sant lool di ñaan suñu borom gën a yokk Touba ca kanam waaw liñ jëfagul lépp daal jàpp na ne ab tàmbali rek la fan jëm na gën a kawe na gën a neex comme ni ko Sëñ Muntaxa di waxee rek jërë ngeen jëf jërëjëf Serigne Ismaïla Seck jërëjëf soxna Maam Boussa Mbacké bintu Cheikh Mamadou Fadal jërëjëf Serigne Khadim Niang ak jëruñ ñi nga xam ne moo ne ci wàllu caméra bi kon lii lañ ñëwoon rek indil doon leen ko jëlal fii ci kër soxna Maam Boussa moom Cheikh Mamadou Fadal fas ko yéene amal ci buntu kër Sëñ Fallou yëpp ni nga ko waxee léegi rek tawfeexi Serigne bi ci Mafatul Bisri loolu doon ñaan goo xam ne ak cër boo xam ne Sëñ Touba la ko suñu borom jagleel ci Sëñ Fallou ndax nee na fu Sëñ Fallou nekkoon fudul sama kër danaa ko seetiwaat foofu jéem ko am ndax du kuñ mën a ñàkk ndax innal fadla bi yadillahi yuti man yasaw wallahu sul fadlil asim wasalaamu aleykum wa rahmatullah
معتلى عتاق بك دوينا ما له نساق صلى عليك الأكرم الخلاق